soxna si moom nam naa ko moom nam naa ko trop waaye seetlu naa temps yi da ngaa son nga de sa tànk métti teg si guddi gi nag son moom def nga ko moom xam la daal. yow yaa ngi woor ne fii di wax ay nam naa sama soxna lan mooy loolu xanaa wooroo. namel am. dégg ko man ni ma sonné nga sonné. nee dafa sonn ma da ngaa am yére di wax rek mais sama yére bi nag fa bu mu tilim nag. waaw lam yére nag du tax nga yàpp ma si de. yow simple yére si nga xam ne ba nga ko géejee gome yàgg naa. mais daal sam ko rek sama benn la ci laa fas yéene julli korité bu soobee yàlla. waaw baax na man de daa am lu ma la fàtte nit li sax. man loo xew. dem sa wayang wi sama jërbaat sa jërbaat bi maanaam man damaa xas a tam loolu ay affaire yi wayang bu ko xas nag kenn la ci yaayam man maa ngi doon jabat cas faire ñoom ñu indi ma kee. yow kee man damaa xam man lan la doon man dem laa ko fekk fi muy xeex ak du ak meew ni ñun ñëpp lay rey nag bu yóbboo ñun ñëpp ñu jéem a fidaaw suñu du moom faatoon nag bu pare moom ndax si kol bi la dëju nit yow du mee nga xam ne faar yi mettul kon de mujjoon na doog waaw yow ndox la doon laaj waaye yoxuma ko ndox ndax man moom du mais ni ma wax ci moom bu yóbboo meew ni nga ko meew nag arrangement dama ko gis ci kaw nag ci kaw la féetee ci kaw la féetee loolu ko arrangé mais nen bu ko féetee suuf mais ni nga xam ne médecin ba dama woon juróom-ñaari yaax la ma juróom-ñaari yaax la ma ne ko déedéet may ko médecin nag bay li nga xam nga kii bet na est-ce que juróom-ñaari faar waaw juróom-ñaari faar damaa juum juróom-ñaari faar nit mënu ko doon moom ne daal moom waaw ñun ñëpp bu yóbboo ñu jéem a fi daaw seen bopp ndax luur gi ci gér gi ñun la feere yi xet bi gisoo xet bi du doy di fi mu toll xet bi doy alayhi salaam waaw nañ def waay yéen si jàmm alhamdulilah yéen si jàmm alhamdulilah aca bisimilah soxna si nay def yéen si jàmm alhamdulilah toog leen si kaw nañ def waay yéen si jàmm ak koor gi jëm waay yéen du ngeen di noonu yéen a joxe mburum koor mu war a gis yaa ñii kay ku leen gis moom waaw ak seen kanam yi xam ne kanam yi xiiwar rek lañu indi xanaa mi jam lañu waaw jam rek lañu indi soxna si waaw du ko gis ak ñaari gaa yi xam ne borom xaalis lañu soxna si xam ne soxna si mun a ñetteel la am nga benn am nga ñetteel la ma damaa ko ñaan waaw neen def waay kii moom noonu lay def rek waaw papa nag ñun lenn rek ñu tax a jóg dañuy def projet yoo xam déglu leen dégg am lu nga xam ne solo dañoo dégg ni yéen da ngeen a yori xale te ñun dañuy def si projet yoo xamante ni dañuy dimbali néew du doole yéen tax a jóg alhamdulilah waaw léegi kii moom aal sama yére bi kii moom ko aal yaa ma aal yére bi yaa ma ko aal maa la gën doon néew doole maa ko ëppale waaw ñun nag loolu ñu tax a jóg parce que Macky Sall dafa ubbi benn projet boo xamante ni loolu moo ko tax a jóg son excellence waaw léegi pour loolu nag dañoo dégg ni yéen da ngeen a yore xale moo tax ñu ñëw fi seet si woon leen xale yu ñàkk jom sax loolu yëpp dina dakk ndax bu nu demee ba ci biir dinañ xëy di gont comme di ngeen am yéen ginnaaw amu ngeen macha allah di ngeen gën a sant yàlla waaw léegi nag pour loolu projet bi ni muy tëdd de bu dee ñetti xale la ku nekk 50 000 lay joxe man di benn xale la am nga ñaar alhamdulilah santal yàlla rek yow nga ne lii pour ko ci fu mu jógee si Macky Sall projet Macky Sall dimbal ni nga xam ne Sall warkat la def loolu nag bi si am papa loolu bi si am ma baal ma àgg ma jox kii mu àgg baax na dina leer waaw ñu ngi leen di baax. ku baax jàpp naa jëluñ ca waaw ay kuréel sa baat baax na comme ni nga ko waxee rek ndax jamono passé xanaa war naa gis li am fee ñaar Diourbel la waaw Diourbel waaw ñun nag loolu rek mën tax a jóg jàppale xale yi waaye yow Diourbel li lan Macky Sall mënu fee teye nit ñi at liggéeyuñu ba pare mu tijji leen jox leen ni mbaam waaw nag moom joom xamul nu mu bëggee malal nii man moom laa xamul papa looloo tax ñu andi lii moo tax ñu loolu bëgg a dimbali ndaw ñi te yàlla tax gën a ngeen jox man de bëgguma mbaam non mbaam pour financé bi moom bi ngeen xasee financé man ngeen am 10 millions ba 11 millions man xam nga benn doom bu góor laa yor waaw waaye am na set bu may waaj a jox du ko defee kii du ma mën a ëppale waaw ba tey moom tamit bëgg si bokk bu ko defee xaalis bi day gën a yokk rek amoo doom vraiment loolu lépp maanaam loolu lépp day doon parce que dina war a jaar feneen ak feneen ak feneen bu nga déggee ñaañi li ñu wax lépp maanaam lépp maanaam bu ko defar rek moo tax parce que yéen ñi wax yow ñi amu ngeen xam nga ci si wiraat na bu baax mën na leen mën bi sax li ngeen jàpp ci yéen bu ngeen ko joxee dañ leen di financé maanaam seen ay doom ñu mën a liggéey mën ko yore léegi jox nu ko
ngeen mënee avance ngeen mënee dogale ci lii wu jàkka ji kese demal leen di waxtaan yow boo fekkee ay mag yu waxtaan nga def demal toog ca sa biir kër nga du ñuy waxtaan may nu du ñuy waxtaan sama jër baat la ab ñag ñag de ñag de moom xanaa jàng xanaa ñag la wala wax leen rek laa la ñaan wala sarax wax ji boo ci waxee ma rey la man kay damay dégg. waaw boo defal ni damaa bëgg pour bëre na ne ah. sama jër bu ngeen ñëwee si kay ma xam yi ngeen ñëw. du problème xanaa jàng ah semence daa may wax yi xam nga nii yéen ko def bii ah. bu ngeen ñëwee bu ngeen koy def ma dégg ko sax. ay mot yu raar ngeen di wax ni ay mot yu raar lañ la yére man yow moom seet naa ne moom saboote moom mën nga ko moom saboote moom mën nga ko baal sama jër baat na nga moom mën na nag sa bopp bi léegi Tanor Dieng bu ngeen aw parce que bu sam lañu def ko waaw lii wu jàkka ji kenn umpule woon ne waa kees ak jàkka ji nga ko doon defee waaw caabi ji du ñoo yoroon caabi ji moom 500 000 quoi saa nijaay yoo nijaay yoo dañuy waxtaan defee nag dañuy waxtaan defee nag dañuy waxtaan waaw defee nag waaw damay yaay waaw gune yoot day yaay te boo xam waaw nijaay yoo moom ngeen di wax ñii dañ koy ñëw ngir utal leen liggéey yéen xam ngeen dañoo toog ci kër gi lekk kan naan waaw ak dem juus ba moom ngeen fi nekk xam ngeen fi benn njëriñ lii doli kër gi xet doyatu ci xet ba nga ñëw bu dee xet doy waaw waaw fu yéen ngeen foofu ngeen ko lu ngeen bokk ñii dañoo ñëw ngir jël leen voilà jël leen ngeen dem liggéey yéen ñaata ngeen joxe kenn ku nekk 50 000 ndax man ancien di kayit yow mais ma jëm nga naa maa ngeew ancien di kayit ñaan nii ñii xanaa gisoo kayee geeg xelam gis nga nijaay waaw ob poyo si bés boo ko dox say kayit danga ko yooyu moom mënu sax fooy wax de waaw baax na ba tey baax na ba tey xaaral ma toog nii waaw baax na waaw baax na bu ngeen di dox bu ngeen génne ma si ay mag yaay jëm ngeen yéen a ngi may dégg ñii seeni kayit nan ko gën a teg ko fi ma ko bu koy waaye du kayit xanaa yëpp nag la ngay dafay nag sa bakkan bu taaju bi ni ba ut ni potam ndox nii da nga ko yàlla damay teggeen fii seeni kayit aajawul kayit aajawul kayit dan see am preuve leer nañ aajawul kayit moo tax ñu ñëw yéen nag Macky Sall man Macky Sall dama ko nawee wut man waa kooku yow moo texet yow man xam naa ne moo yooyu waaye man mën na waaye wadante xooxante ki de def leen li mu leen wax kay seeni kayit non lii kii mel ni kii wér déedéet ah waaw ñaaw na nag mun na boole ñaaw ñuul bu pare dem daw kon mu perdre am na xel de déglu yow yéen ñii yéen fekk maa doon koy bàyyi daal ah yow xanaa dangay naaj ay yet dee nañ fay wute fii ñoom ay yet ñoom ñett ñi da ay yet nañ fay wute dem du yet yow def ak sa ñuul bi xaw ma sa bëgg bi nga wax si weex ni dégg nga yow war ngaa xam yow du ma sa morom yow moom nga dafa ak sa bakkanu feeku yi wax nga dégg kay nan la def nga comme salade bu ubbeeku salade bu demee nga seetu nga xoo yaay sa bët yi mu ngi mel ni café de ak meew mu bàyyi wut noonu xëjatu ngeen fi kay bàyyi daal même xale dafa ay yettal ne yéen ku leen gis ngeen ne feew ni ku leen gis xam ne toogay yéen ñoo xam te ñu mag xam seen ne i moom waajur seen taatu jeex yi ndax nag nante nga man xamoon lii ci yow waaye mënoo boole gat ñuul ñaaw ba pare amam xel ñàkk xel loolu moom mënoo ko boole moom mu perdre ah jamaar nga de xet li nga no tey jamaar nga moom yéen di nga reyoo gàtt kay dina mënu boo sax jël seen xaalis joxe xaalis jàkka ji leen noonu jël xaalis jëkk di ngeen mën a jël xamal naa yaa de xaalis jëkk ji ku ko jël mayaaka yi bu ngeen teree ay boy de xam nga ne ay boy de du kon xit ma lay door ndax ñaari doom la man benn laa yow nee ñamaay ndax yaa ko jiite booy dem ka doom sa baay aton di wax sa baay doy Sa- ngay sa baay bul tuddaat suñu baay sa baay sa morom yow xet li nga no yemal Yar foofu trop. jéem mënoo ñëw xit nu fi ba pare bëgg noo yab de waaw xam naa ko sa bakkan bi niw jaay waaye di ngeen def baaxul moom bu na jëy nga xaalis sa jëkk yéen di toog yi na ko nag seen gàttu ëpp yi di am yéen kon du ngeen di mag war nga koo yar de bu ñu leen fekkee nga sa bañ ak sa borom yéen am ngeen am te yéen ay booy ñu mën a ñëw di leen may pied waaye wax de doy doo waxee dégg bu nu xam ne wax nga dégg day doy dama nekk dégg sa gub seen gàtt mi sax mënu ko def na mën naa si dundee wax rek
doo wax bu dëgg. ah baax na ñoo dem dinañ rëy. mu xeeti rek. mu de bu yàggee nit ngay dégg.